والآن léegi yaquluun danañu wax ne innanaa naka nun fii xasril madaniyati nekk nañ ci jamonoy civilisation wal xorriyati ak liberté wa démocratiyati ak démocratie wa maa haadaa ànd ak lii tajidu danga fekk al muwazzaba fonctionnaire ba al saxira doy ndaw ya'nafu muy njomblu ay yukallama mu waxanteeg annaasa nit ñi aw yaqdi wala muy fab xawaa'ijahum seeni soxla dama wax Abubakar na moo defoon ba mu doonee xalifa wax ne bëggul lam doon def ba nekkagul xalifa mu bàyyi ci lenn ngir xilaafa yi ba moo daa recevoir ñooñu seeni gàtt soxla la loolu xool léegi nag waa jamono dañuy wax naa moom ñooñu nekk jamonoy civilisé jamonoy liberté jamonoy démocratie te mu ne tey jëlee naa président wala ministère waaye fonctionnaire bu ndaw dañuy gis rek mu boppam ba sax du xaw a nangu wax nit ñi ba taxaw ci faj seeni soxla te loolu moo tax ñu teg ko fi di ko fay waxan Saalim ibn Xubaydin jël nañ ci Saalim ibn Xubaydin amoon na bi naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lamma shtadda ba tarwe maraduhu tawatam ja ak mu xamaleef na xale ci moom falamma afaax ba mu taqee qaala mu ne maroo digal leen Bilaal fal yu'azzin na nodd wa maroo te ngeen digal Ababakar fal yusalli na julli bi naas am nit ñi mu ne la tamit ci Saalim moom mu ne yonente bi day ba tawat ji metti ba mu xam daa dem ba ximu ne wax leen Bilaal mu nodd te Abubakar na jiite xaala mu ne sama ëpp moo topp xamaleef xale ci moom lu ko yoo xam ne dalu xamaat fa qaalat te wax Aïcha ne inna abi naka sama baay rajulun ak góor la asifun bi aji gaaw a jeex xol fa amarta ay ci boo digaloon xayrahu ku moom fa qaala mu ne yonente bi uqimat ndax taxawaleef na asalaatu julli ba yonente bi dafa xam ximi daal wax loolu def nañ ko ne ko mu doon xamaat bu ximiwaat wala ba mu ko diglee defuñu ko ndax Aïcha mi doon Abubakar moo ne sama baay xolam daa woyof ba taxaw fi yonent bi taxawoon day jooy ba du xam lu mu def ba moo teew fi saa su mu def yonent bi waxoon loolu bu yonent bi ximee nag mu laajaat ndax taxawal na julli bi ndax la ma waxoon def nañ ko balaa nodd na Abubakar jiite na nit fa xaalat wax Aïcha ne yaa Rasulallah yonent yàlla bi inna abi naka sama baay rajulun ak góor la asifun gi aji gaaw a jeex xol fa amarta ci boo digaloon xayrahu ku doon xaala mu ne ko innakum naka yéen sawaahibaatu Yuusufa yéene moroomi jigéen Yuusufa ya maroo digal leen Bilaal fal yu'azzin na nodd wa maroo digal leen Abubakar fal yusalli na julli bi naas ak nit ñi yonent bi laajee defe ne ndax def nañu loolu Aïcha mi teewal ñu def loolu moo ne ko sama baay day ko gaaw a jeex xol boo joxoon digal Omar ma keneen de moo ko waaye ji def nañ ñu wax yéen ñu mel ne rek jigéen ñi ñooñu amal Yuusuf ci xew-xew boobu mais da ngeen di wax ñu nekkul ci yéen ñu nekkul ci yéen boobu ñu ma wax digal leen Bilaal bu nodd te wax Abubakar mu jiite sama afaaxa topp xiqiiti fa qaala mu ne uqimat ndax taxawaleef na asalaatu julli ga xaala mu ne ko naxam waaw ba mu waxee na fi xaw a dëgëroon nag léegi nga waxoon te dal defal Bilaal mu nodd Abubakar jiite ba mu xamee ba fi mu waat na mu laaj ndax def nañu waxoon mu ne ko waaw def nañ ko xaala mu ne uddu ko woo leen ñu ñëw na insaanan nit tamit ko dama sukkandiku xale ci moom fa jaat te dikk Barirat ku ñu wax Barira wa insaan ak nit aaxara kanaan fantalaqoo te ñu bay yamshuuna dox bay am moom wa inna rijlayhi te naka ñaari tànkam ya yaxuttaan day mu rëdd nga doon watu day rëdd fi àdd ci suuf xaala mu ne fa adressoohu te ñu dij ko ilaa janbi Abubakar jëm ci wetu Abubakar fa dahaba te dem Abubakar yata'axxaru di na ma topp fa xaddasahu te mu téye ko xataa faraxa ba noppi am naa su nit ñi nee na
yonent bi ne ndax taxaw nañ julli gi ñu ne ko waaw day leen ñu yegg ba ca nit ña moom daal di ñu andil ku indi ko mën a jàppale sukkandiku ci moom waaw na dem ca mbooloo ma ku wax bari na ak keneen nit daal di ñëw jàppee ko dafa lëng muy jéem a dox waaye tànk di yottu ba rëdd fi suuf waaye ba mu demee dafa toog ci wetu Abubakar mu rajot mu téye ko ne ko toogal ko daa wér deltu ci gannaaw dañu làngay moom waaye ñu jox ko di ko ne toog dañu deltu gannaaw falam maatu fii ba nga xamee ne faateef na ko xaala nee na wa kaanoo te nekkoon nañu xaw leen di ay nit ñu mënta jàng lam yakun amit fiihim ci ñoom nabiyun ak yonante qablahu ci njëkkam waaw nee nag yonante bi génne àdduna te moom doon nett li nee na mooy Saalim kon ñun daa fekk ba ñu ay nit yoo xam ne xamuñu njàng mbind mosuñu am ab yonante yooyu jamono nag xaala wax xomar ne laa yatakallam bu wax ahadun kenn bu mawtihi ci faatoom illaa darabtahu ndene ma door ko bisay fii ci sama jaasi ji xeetaa jëne xaala nee na xaala ñu wax na ñeen ko ne ko idhab demal ila saahibi rasulillahi jëm ci saahibi yonante yàlla bi àndal yonante yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam fadduxu te nga woo ko wax ne boobu dafa jublu Abubakar yàlla yonante bi génne àdduna te gis nga moom boobu xam ñu woon am aw yonante mbaa koy niru Omar moom dafa daal di wax ne bu kenn ne yonante bi génne àdduna ku ko wax rek ma door la sama jaasi ji saa yi mu doon nekk ne ñu ne ma demal ca Abubakar mi nga xam ne àndal yonante bi woon na ko jëkk dama woowee ko xaala nee na fa zahabtu ma dem fa wajadtu ma fekk ko fi masjid ci jàkka ja xaala nee na fa ajhashtu te ma yëg ne fa ajhashtu te ma yëkkat ab kii di jooy fa ajhashtu te ma yëkkat ab kii di jooy nee na bu mu yónnee daa demee daa fekk Abubakar ci jàkka ja loolu tàmbali yëkkat di jooy xaala mu ne la xam la nabiyallahi ndax la yonante yàlla bi tuuf na faateef na ko xoltu ma ko inna xomar ma ko xomar xaala wax na ne laa yatakallamu du wax ahadun kenn bi wéetee ci faatoom illaa darabtahu ndene ma door ko bisay fii ci sama jaasi ji xeetaa ji de nee na Abubakar moom ma dee jooy moom bu ñu ko wax rek moo xam yonante bi daa génn àdduna ma ko waaw waaye Omar ba nee na ku ko wax mu door la jaasi xaala nee na paaxal mu daal di jàpp bisaahi bay ci sama ñaari parak maa doon bisaahi diye ci sama menn parak fekkee tas na ko ndax maa suñu ko sama aqwala toog mu dëgmal yam si di dox xataa doxal ba mu dugg fa aw saxoo te mu yaatal loxo ñeel ko fa akab ba te mu këpp ala rasulillahi ci yonante yàlla sallallahu alayhi wa sallam xataa kaada ba xaw waccuhu kanamam ya nafsu di laal wacc rasulillahi kanam yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa nasara te mu xool nafsahu jëmmam fa nasara te mu xool nafasahu ak nooxam fa nasara te mu seet nafasahu ak nooxam xatta stabaana ba mu birlu ne annahu naka moom tuwaffiya faateef na ko fa xaala mu ne la aw xaala waxoon innaka naka yow mayitun aji faatu nga bés wa innahum te naka ñoom mayitoona faatu lañu ci bés maana Abubakar daal daa jot jàpp ci sama rek ñu ñëw ñu yaakaar ko ba mu jàll woon gis yonante bi da ko tiim ba nga xam ne kanam bu Abubakar muy bëgg laa kanam yonante bi mu seetlu ñoo bu baax ba xam wóor ba xam ñoo moom génn tam ndeet ba wóor na ñoo génn tut daal xam ne mu génn àdduna mu daal wax la alxuraan waxoon innaka mayitun wa innahum mayituuna summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuuna xaala ñu ko yaa saahiba rasulillah yow àndaale yonante yàlla bi tuufiya ndax faateef na rasulillah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xaala moom na xam waaw waxala moom mi door a xam ne am na ko naka moom kama xaala naka mu waxe rek la te nañ ko ne ndax man daa génn àdduna bu wér mu ne waaw génn àdduna de daa xam ne daal wax muy dëgg xaalat mu Isxaaq tuufiya faateef na Abubakar radiyallahu anhu yow mooy jumaxati ci bisu àjjuma mooy sab xilayaani ñoo juróom ñaari fan baqi na yoo xam ne des nañu min jumaada al axirati ci jumaada bi mujj des na ko wax jumaada al thaniya sanata thalathata asharata ci atom fukk ñett muwaafiqa thalathatin wa ishrina augustus
muwaafiq al-thaalis wal 20 min أغسطس من أوت سنة 634 وصلى تجلي عليه جميع عمر بن الخطاب ابن إسحاق نانا أبي بكر من فاتو بس أجمع tombe juróom ñaari fan yoo xam ne moo di son ci weeru jumaada saaniya at ma nag ci gàddaay bi fukk ak dong la tolloon bu dee ci weeru atum juddu Isaa nag mu ngi tolloo gu 23 ci weeru août tombe 634 sanata 634 Umar bin Xattaab moo ko julee توفي فاتف نكو بعد النبي كما ينتهي صلى الله عليه وسلم بسنتين اثنين وأشهر الأكيار بالمدينة مدينة وهو تمام ابن 30 بين نتل وستين جرندان فوق سنة جهات يعني قناع بينتهي جنة أدوى بأميارات أكيار لأدوى كرفات فوق مدينة تمام دون نبوة جرندان فوق نت وكان نكون أبو بكر أبو الدواي أبيض أجي دريرا نحيفا تأجي سعب خفيف الحاربين تأجي رف نار واو رأيني بني فين بادره أحنا تأجي منكو ومن قال عيره خيبوخ ما أراق الوجه أنا كنت ميك كنام جدرين أياك أمي يارم كنام جي غائر الحينين تأجي خوت ناربت ما تأجي تأجي يكتك أجي جبره من فجن جني حاري الأشاجر تأجرفني بسدية بتتين يخبر بنريخ بالحناء جفدا والقطع أكتربا يعني جملان جوهان يرم فويخ أيضا فالسوء أمتون يرم بني غانا ميفين بديري تخلو من رين أنا أيفون مانا كانم جيتم دفني كو أم يرم تكانم بوكو يخوض ماني كانم رهو بري أيها الذين يرون كلام dafa jeex ba di xoot ba ci biir kanam gi nag jëbi nag moom dafa génn ci bitti dafa génn ci bitti cheddi ci bitti nga boo ko waxoon mën a jàkkaarloo cheddi ni daana tuddanu daana turbal itam wakaana nekkoon awala man di aji yëkk koo xam ne aslama tuub na mën a rijaal ci góor ñi ba aslama te tuub aboo ñaari waajuram loxo ngir moom wala waajidayhi ñeel na ñaari waajuram wala waladihi ñeel na doomam wala waladihi ak doomi doomam suhbatul àndal la yonante bi radiyallahu anhum yàlla moom njëkk a tuub ci góor ñi ak tuubam tax na ndey ma bàyyi itam tuub nga xam ne mën nga ne kon moom moo koo xam ne ñaari waajuram ak doomu akub sëtam ñëpp ay saxaaba lañu ñu am nañ ak ànd yonante bi fekk yonante bi kan ko àndal moom واختلف ويتفنا في سبب موته سبب فاتوم فخيل وخيسنا إنه نكمل مات فاتوم مسموم برنكو بتوكي وخيل وخيسنا إنه نكمل اغتفل سنغوان في يوم من جبس بارد بأجي سد فهمتن سبر لوكو تسبر لوكو 15 فكو يوم جيفن سومار توك فات وحدا كان في فنيجرم وخيل وخيسنا إنه نكمل مات فاتوم كامل غرنق ala rasulullah ci yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wute ci lu yàlla jaarale faatoom am na nañ koo tooke am na daa sangoon ci bis bu sedd lool jële ci sibru soo xam ne yàgg naa ñu mbaaw fukki fan ak juróom mu daal génn àdduna gannaaw fukki fan ak juróom am na day rek tisoon am ci génn yonente bi àdduna yonente bi génn àdduna tisoon ci àdduna moo ko bàyyi rek nee na dam faatoom hadihi lii tarjamatu xayaati Abu Bakrin mooy carrière bunduk Abu Bakar أثبتناها صحا كنا في بمناسبة إسلامه ci occasion توبم وما لنغا خمنا كان نكون له ديكو ñeel من شأن ci mbir alhasim mi aji mag wal qadri ak daraja arafi bi aji yëkkatiku yéen lii mooy bunduk Abu Bakar ci gàttal te mu tudd na ak duggal ci islam dina far ci waxaale kon jaar jaar bu ñu doon ci ak gàttal am na ko yàlla yëkkatee mbiram am yàlla yëkkatee daraja ولأنه أمر نكو قد بذل جهنا المجهود كم كاتم في نصرة الرسول تدبر يرنتبه فدلت متقتل بذلك تعالى على غاية الوفاء ديت المتنولد ومنتهى الإخلاص ديت السلام أعلم من يقولون لك من دخلك بدبر يرنتبه ولكم تلواني من مثل نولد لك من خيط سلام
def na ko diggante bi yàlla yonente bi wala mu nekkutoon radiyallahu anhu rajulan di ak góor daxiifan bu aji feebal kama zanna ni ki jorte ba'dul mustashriqiina lenn ci orientaliste yi mooy ñi nga xam ne ay tubaab lañ waaye dañuy dugg nag ci biir jullit ñeeg réewum jullit ñeeg seen mbir ak lislaam di ci gëstu di ci bind ko wax al mustashriqoon wala ñoom dañuy wax ne Abubakar dafa feebaloon xam dafa dëgërutoon dafa nekkutoon góor bu dëgër loolu la ñuy njort man la wut naa loolu ba li fi nekk kaana nekkoon na shujaahan di jàmbaar wa kaana nekkoon na maxa shujaahati ànd ak njàmbaaram nga muxlisan di aji sellal laa yubaali du faale bil ahwaali ci ay tiit wa yaxtamilu te mu yenu al mashaqaati coono ya kama yustafaadu ni ki doofi ko bëgge mooy ni ki ñu koy tegtaloo wala ni ki ñu koy jëriñoo min siirati yi ci aw doxalin nee na sori naa ñu gën leen jàppe woon moom ku dëgër la woon ku jàmbaar la woon amul lenn lu tiit lu réy lu ko mën a jaaxal moo tax a tiit fa waqee te mu des maxa rasuli ànd yonante bi wala muy xaajir te gàddaay yu toon ilal xabashati jëm Éthiopie maxal muhaajiriin àndawu gàddaay fi listidaadi adal kuffaari ba tarak loolu ñeefare xamal muslimiina ci jullit ñi ba koy ci dëgëram ak ñeneen coonaam ak mënam mooy ba njëlar jullit ñi dañu mujj di gàddaay ci ndigal yonante bi dem Abasa ñu dem Éthiopie ndax bu dafa nekkoon di buurub nasaraan bu loo biir bu dëggu moom bokkutoon ci ñeneen boobu dafa toog fi yonante bi rek muy laayu métti muñ ko waaye taxutoon bokk ci ñu gàddaay wala moo daxaa ba mu ko wooye annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ilal hijrati jëm ci gàddaay moo ànd ak moom ba kaa jooy na min farti soro gi ëpp mbégte yonante bi amee ndigal gàddaay te woo ko xamale ko yow lay àndal dafa jooy ngir mbég ci da ko yàlla jagleel loolu wastaraka teen bokkaale moo ànd ak moom fii xasawaati yi ci ay xareem xare yonante bi xare daana ko ànd ak moom wakaana nekkoon na mi man bokk ci ñi nga xam ne sabata sax na mu moo dawlu ma rasulillahi ànd yonante bi yàlla fii xasawaati Uhud ci xare Uhud ba saxaaba yi dawee ma di sana kus ne Abubakar ca la woon moom dawutoon wala naatu fii ba faatee fii am na bi yonante bi faqada ñàkk na annaasu nit ñi sawaabahum seenu xel mooy seenu jub mooy seen jubu xel wa xaala te wax xomar ne man xaala ku wax ne inna Muhammad ne ko Muhammad maata faatuma darabtuhu ma door ko ba say fii ci sama jeesi xawa jire ama Abubakar ndaal Abubakar fa malaka moom na shuhurahu ak yëgam mooy sentiment wala mu bu xidhu te xamu ko waqxul musaabi daluk musibama al jalali mi ajrey xamu ko sawaabahu jubu xelam fa xaala mu daal dina innaka naka yow mawutoon aji faatu nga bis wa innahum te naka ñoom mawutoon na faatu nañu waaw mu ne da ko ci dëgëram ba yonante bi génne àdduna ñu dafa ñëw tàggoo seen sago ba Omar wax lee mu waxoon ne kon Muhammad génn àdduna ma dal ko sa jeesi ji Abubakar moom woon daa am ànd ak xelam réew bi muy réew taxu ko tàggu sago dafa ñu daal di xam la Alxuraan waxoon dañ koy metti ni da ko xamal yàlla nee na da nga fi jóge ko yàlla moo ñëw tey jii parce que it xamsat naa dikk tafsiru zalika teqalam yoole indi dikri wafaati rasulillahi fu tudd faatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaa bu ne day wax yonante bi di génn àdduna ak la ci xew dinañ ci tuddaale loolu fa iza kaanat dem nekk na haadihi yi de mawaaqifa dayfin di taxawaayu doye di ñu wax faiblesse waxin mawaaqifa dayfin di taxawaayu doye di waxilaala waxanin tey jikkoy doye di xanaa waxilaala waxanin rek la donc comme dafa la fi waaw daa def yow ak kay def yow mu ne fa iza kaana dem nekk na xaal fi mawaaqifa dayfin di taxawaayu doye di waxilaala waxanin tey jikkoy ak doye di kon fa ay na mawaatinul quwwati ana yan mooy bërëb bi ak dëgër ana yan mooy bërëb bi kàttan orientaliste yi waxoon ne Abubakar dafa feebar la ne ñu mën a nett li ci moom bu fekkee ak doye di la kon lan mooy ak dëgër loolu wala ñu di ko tudd ñu ko ne fii amaalahu ay jëfam al jamil tey aji màgg fi xilaafati ci xilaafam nga
wala jotuñu wax fi nag jëf yu rëy yi mu jëf ci bam tolloo ci xilaafa gi boo xoolee suuf nag jumla fi rek tuuti ci loolu mu ne kaanat muddatu xilaafati Abi Bakrin sanatayni boobu xilaafa ñaari at la xadaa faagaagal na fiihaa ci ñaari at yooyu fiihaa ci xilaafa googu kon waaw dana ne fii ma dellu ñaari at yi mbaa fiihaa ci xilaafa gi xalal murtadiina ci way murtad ni xadaan ak faagaagal mu paraman nga dikam xereñe wa axdaha te mu mokkal banu xasaan wa banu taxlit ak banu taxlit wa xasana te mu dàq al furs waa faris wa daxalat te dugg jiyóosufu ay armeen xaasimatahum seen capital wa taxallaba te mu domine xamal xiraaq ci xiraaq wa jaxasa te mu waajal jaysan ak armée yabluxu ba dana jot xadaduhu ab limam talaasiina alfan fanweeri junni li mu xaaraba te réew mi ngir xarante bi aroom fi Shaam ci Shaam comme talik lépp loolu fii sama tey nit ñaari at dong lay junni yo gàttal mën a leen ñaari at dong la mu yonente bi te ba yonente bi génn àdduna ñu bëgg ñoo murtat waaye ñoom bëtt bi daal di xeex na ñoom ba daloon leen ci lislaam Banu Xasaan noonu leen mokkale dañ mokk ak Banu Taxlib waa Faris bu waa Iran yooyu moo leen dàq ca xare ba ci biiru xilaafa ngoo ci la armée l'islam yi dugg capital waa Faris yooyu ne ci la domine Iraq ci la waajal armée boo xam ne lim ba bari na mat fanweeri junni ngir ñu mën a jàmmarloo bu waa Room fekk Room boobu ñu nga ci Shaam xam ne seetal loolu lépp ñaari dong la yaqulu dana wax haa'ulaa'i mustashriquuna yooyu orientaliste moom boobu tubaab yi waaye dañ ci jublu tubaab yi nga xam ne ñu doon jéem a xam diine lislaam ak lépp lu ci aju ak aada yi arab yi fi jëm ji sosoo di ci taalif nag di ci wax seeni xalaati bopp dama faral sax di jéem a xam langue yi ci boppam jéem a xam langue arab yi sax dañ koy jéem a xam loolu mooy orientaliste yi te loolu dañuy wax ne innahu naka Abubakar kaana nekkoon na yusaddiqu di dëggalal ar-rasul yonente bi bas tasdiqan ak dëggalal ama bay aji gumba maanaam daa njëkk-jekki gëm yonente bi wax te du seet ba xam fu mu ko teg doon ne at tasdiqul ama wala at taaxatu alxamiya wala al imaanul ama wala jékki-jékki tëb rek dëggal te seetlu ba xam li ngay gëm daal li ngay dëggal moom daal moom noonu la daan def ci yonente bi Abubakar ak di wax ne innahu naka moom kaana nekkoon na kan nisaa yi moom ni jigéen ñi seen xam bukaay di aji gaaw ay jooy wax ne daa gaawoon a jooy lool moom ni jigéen waaye wax moom moom xaw lu wax la xajiban ji aji yéemu ndax fakkal fa laa yusaddiqu naka lay danga dëggalale ar-rasul yonente bi waxoo te moom yaa la ma danga xam ne annahu naka moom saadiqun aji dëggal la laa yakdibu du fen waaye nee na dañoo xam ne yonente bi yàgg naa ngi moom yàlla leen bool naka jëkk xam ne kii moom ni mu ko xamee moom du wax bukk lu amut kon kay nanga la wax rek la war a def kon bu gëmee moom la wax la mu def doon la mën a def mën a def leneen ba li fi nekk xoo moom a'lamu xalqillahi moo gën jaa xam ne ndi fi yàlla bi si dëxee ci dëggal yonente bi ay yàlla nekk ci moom asalaatu wasalaamu yow soxbati yi ngir ak àndaaleem la xool neel ko ci ka soxbata boobu la àndaale ak tawrata bi ak yàgg yàlla mënees naa jàpp ne Abubakar ni mu xam ne yonente bi ak xam ne lu wax dëgg la mënees naa wax ne kenn mënu ci ne moom ndax yàggaay gi ànd du ànd moom la yàgg rek koo xam daanaka moom rek moo ko ci yàlla jàngal inna tasdiqahu nag ak dëggalam li rasulillahi ñu yonente yàlla yi fekk li may ci lépp li nga xam ne xaala wax na ko natiijatu siqati mooy doomi kóolute bi ci moom nga natiijatu siqati mooy ngirte kóolute dooloo bi ci moom maanaam loolu gum ko woon xam ne moom mi di wax lu may di am loolu rek mu andi li mu koy dëggaloo ci lépp lu mu wax wa li ajli haadihi siqati ngir gi nag kóolute matinati gi aji dëgër kaana nekkoon na laa yataraddadu déngi fi tasdiqi ci dëggal bi ci moom wali ajliha ngir
kóolute googu te xamal la yama ma xaw ànd ak moom ashadaida tarfariya wal ibtihaadaati ak xeeti daq ya génne xatal yi wal ibtihaadaati ak xeeti xatal ya xam ne wóolu gi ko wóolu moo tax du dang mukk ci xam ne yàlla ko yónni ak xam ne lépp lu wax ci yàlla la ko jëlee kóolute googu moo tax mu nangoo ànd moom yenn xeeti tiis yi ak xeeti coono yu nekk wala ajliha ngir kóolute googu anfaqa la dundalee amaalahu alalam yi kullaha boole seen moom dundalee ci alalam ci yoonu yàlla rek xam ñu toll te moom dara lu ko gëm ngir kóolute googu rek wa haadaate lii sha'nul xaaqli mooy mbirum aji xewlu allasi ka nga xam ne ida falata ndem sax na yaqiinuhu ak wóoloom xalaa asaasin ci kaw fondement qawiyin bu aji dëgër lam yu bàyyi di faale te dinaa ci la nga xam ne yusaadi vo dina fironteen moom min xaqabaatin ci ay pakk fii sabiili nusratil xaqi ci yoonu dimbale dëggal nee na ñi Abubakar def rek ko yooyu noonu lay def ko yooyu moom bu xasee xam ne lii dëgg la da koy jar lu nekk lam ci taseel ci ay pakk dana ko xam waaye dana ko jaral amma bu kaaw woon daal ay jooyam inda samaahil qur'aan fa dégg alqur'aan fa hada lii adharu dalilin mooy gën jaa feeñi ab tegtal xalaa ixlaasihi ci sellalam wa tawaqqudi dakaa'ihi ak tàkkub ak ñëwam wa quwwati fahmihi ak kàttanu déggam li kalaamillahi ñëw wax yàlla xasata dina wa jamital màggam waaw nee na boo gisee nag bu ma saa dégg alquran daal di jooy tegtal ci na xolam dafa sell te ak déggam dafa xóot alquran moom kenn ku nekk na sa xol sell ak na sa dégg xóote rek noonu nga ciy toll wa id ngir bi qadril fahmi ci kenn dégg nga rek nekkoon lay nekke ak ta'assuru jeexitu xol ga noonu kenn sa dégg toll noonu sa xol di jeexee ci alquran yi waxad ajmaxoo dogu nañu xalaa kasrati xilmihi ci bay xam-xamam wa wafuri xaqlihi ak law xelam wa fahmihi ak déggam wa suxdihi ak dëddoom wa tawaaduhi ak toroxloom nee na ñëpp maase nañ ci ne yàllaa ko mayoon xam-xam bu bare bare xel mu yaatu te bëgg rafet ànd ak dëdd àdduna ak woyof na kalimaatuhu lii mooy ay baatam al ma'suuratu yi doon nett yi xam ne su ko nett la ci moom te dañ koo fàtte ngir di ko jëriñoo ñu ci yokk kaana nekkoon na radiyallahu anhu yaqul di wax ne ak yasul kaysi gën jaa muusi ak muuste wala gën jaa yeewute ak taqoo mu ragal yàlla wa ahmaqul xulqi gën jaa ndafay ndof al fujjooru muy ñëw yàlla muy kàccoore ñoom daan wax ne yeewute ba yeewute jeex ragal yàlla ci gën gi ak yeewute waaye ak ndofe jeex ñëw yàlla di ko ñëwee ko kàccoor moo ci gën di ndof wa asdaqu sidqi gën jaa dëggal ak amaanatu moo kóolute wa akzabu kazibi gën jaa feni fen gën jaa metti fen alxiyaanatu moo yor ñoo ne dëggal ba dëggal jeex sàmm kóolute gën bu ñu yoonoo doo yor mukk waaye fen ba fen jeex fen ci ëpp doole mooy yor mooy ñu yol ba noppi nga ñàkk sàmm kóolute ga warab kooka loolu booy benn wax la daana wax ne inal xab nag ab jaam isa daaxalahoo ndem dugg na ci biiram alxuj bi naw boppam nga daana ko inal xab nag ab jaam ba isa daaxalahoo ndem dugg na ci biiram alxuj bi yéeme bi shay'in ci dara min siinati dunya ci taarub àdduna naqatahu dañ koy sànge allah yàlla taxalee kaw na xataa yu faariq ba mu teqale ko tilka siinatu booba la taar ñoom daana wax ne jaam bi bu gisee dara ci àdduna ba loolu yàlla xam ne lii neex na ko ci xolam jaam bi bu gisee dara ci àdduna rafetlu ko ba neex ko ci xolam nee na yàlla da koy daal di mere sànni ko da koy mere mu ñaaw ba keroog mu tàggu loola yàlla la woyofal àdduna kon nag jaam bi xool dara ba naw ko jàpp na lu am solo la rek yàlla da koy daal di mere ba keroog mu tàggu loola daana wax ne laytani ak neexoon man kuntu ma nekk shajaratan di garab toog dadu kon def na ko dog sama tuukana topp def na ko lekk man daana wax ne ak neexoon mooy garab goo xam ne yàlla dana saxal rek
ñu watt di lekk ko defee man desuma rey desuma dekkal desuma taxawal bis penc dama fay jëf bu fekkoon ne man maa doon garab rek dañu dëgg rek noonu mu jeex nga xam ne dee dekkee bis penc ci dara ma ci fekk rek loolu ak na xool lay tas la jëfandikoo foofu xanaa loolu yàlla doolu ko wakaana nekkoon na yàqu fi di jàpp di taraf yi lisaani yi catu làmmiñam wa yaqul te mu wax ne xaasa làmmiñ yi am na fii maa li nga xam ne awradani watal na al mawaarida ci ratukaay alkande di leen jàpp catu làmmiñam di ko xat di wax ne kii daal li alkoone moo ma ci yóbbu lu may alal wala ëllëg moo ma ci yóbbu Xali ibnu Abi Talib Xali ibnu Abi Talib wa islaamuhu ak duggoon ci lislaam Xali ibnu Abi Talib Xali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib kay doomi Abdul Muttalib kon ba tey kon li ngeen ci xam ne nettali kon waqaala waxoon na ne laa xayra déet ay yu fi xawli ni mu nekk ci wax joo xam ne laa yuraat def na mu doxe ci moom wajhullaahi jëm yàlla wala fi maalin du caagee na ci alal joo xam ne laa yanfaqu deful dundaloo mën ko ci moom fi sabilillahi ci